يالله بالمصطفى سنديدي يالله وبخليلك إبراهيم يالله. ak Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel na ngeen di abonné tey seen vidéo bi Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS mbokk yi soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg moo tax mu andil leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel nga soxla tente muy bâche wala nga soxla chaise ay décor yu taaru te am solo ay tapis rouge yu taaru lool mbokk yi Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement jokkool ak Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel jokkool ak ASS soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégalais yi rek moo ko tax a jóg mbokk yi jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi 77 339 88 55 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما صلاة وسلام وبركة تقود بها لشيخ الخديم الخائل يجدني عند ملك المقتدر كل ولي للجنان يقتدر يجدني عند ملك المقتدر كل سعيد للجنان يبتدر يجدني عند ملك المقتدر كل تقي للجنان يبتدر mbokki jullit yi mbokki talibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu nuyób jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu nuyób taalibe ak mbokkum taalibeem di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridin sunu borom dëgëral ko te kattanal ko ba mu mot li mboolem ay mébétam ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul tam ànd kook mboolem njabootu Serigne Touba gépp mboolem kilifa diine yi ak jullit yi ak mboolem taalibe yi mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV nu am yéene àndaat ak yéen ci sunu jataay bi nga xam ne mooy waxi sëriñ bi ci weeru gàmm daani ila ixyaai sa zahri kawnuhu li xayri wara sarfan xawa kulla shudadi Sëriñ Tuuba qaadalahu allahu maxtaaralahu nee na weeru gàmm amul bis bu ñaaw siiw na loolu dafay tegtale ne weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ amu ci bis bu njëkk wala bu mujj benn boo xam ne dañuy wax ne rafetul waaye weer wi muy rabiul awal weer wépp rafet bayit wi loolu lay xamle barakatul maaxi wali saanat li rabiil awali bil maliki al muhawili
mu'ni sawi tafadduli xëy na loolu moo tax moom Serigne Touba qaadalahu Allahu maxtaaralahu weer wépp ci nepp mu ko waxee nga xam ne weer wépp la sëriñ bi daan dundal ci ni mu ko waxee ihya isa sahrin la wax kon dundal weer wi la wax waaye waxul dundal guddi gi wala dundal bis bi weeru gàmm nag bu dee rafet lépp mi ngi jóge ci guddi gàmmu gi nga xam ne ci la yonent bi feeñ sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal barak gàmmu nag sëriñ bi wax na ci loo xam ne dañuy xamal ne léppam ci la nekk ci la amee lépp itam la ci jiitu moo di li mu wax lahu alayya li wajhi llahi daynu sana bihi yujaddidu diinullahi layla yabbi ci lay mbindam ci ay mbindam lay yeesale diine guddi gàmmu ba tey nee na ca Jazbul Xuluub Sëriñ Tuuba qaadalahu Allahu maxtaaralahu ma nga cay wax ne ixyaau mawlidul bashir yaxmi ayaali wa duyuur fihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami dundal ko day aar njaboot gi ak kër yi di saafara dënn yi te ñoo di xol yi ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu Allahu maxtaaralahu ma ngay wax ne biha najaatun wa falaax maa sururi wa najaax biha rabaaxu wa salaax maa indifaa nexami ak mucc akuk texe akuk mbégte ak antug mbir yi akuk yiiw akuk tanawu ak sori mbugal lépp mi ngi ci guddeeg gàmmu gi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñoon ba tey Sëriñ Tuubaa di wax ne fa kullu man anfaxa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma onayni wa sabar wa yowma badri wa nasar xayral wara mufahimi képp ku joxe ci gàmmu alalam lu mu tuuti tuuti doonte benn dërëm la ci lu dul ëppal mel na ni ku teewe xareb Badar ak Xunayni di muñ waaye di dimbali yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wal barak ba tey wax na ci ñaari bayit yi ku koy màggal deesu ko xisaab fa man yuazim képp ku màggal mawlida juddeeg sallallahu alayhi wa sallam nabiyina babil huda sunu yonent ba nga xam ne mooy buntub jub fala yuhazibu xada faxtariman wa ashimi kon kenn du ko mbugal ëllëg yowmal xiyam waaye na ngeen ko teral na ngeen màggal guddi gi fa man yuazim mawlida képp ko xam ne màggal na juddoom nga nabiyina babil huda sunu yonent ba nga xam ne mooy buntub njub fala yuhasibu gada inda xisaabin mufhim kon kenn du ko xisaab ëllëg yawmal xiyaam ba tey Sëriñ Tuuba qaadalahu Allahu maxtaaralahu di wax ne fa kullu man qad xadara képp koo xam ne teewe na guddeeg màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mawlida afdalal wara juddoo ka nga xam ne moo gën ci mbindeef yi muaziman di aji màggal waaye mubashira di aji bégale bi shukrin ci ñam wu am suukar
aw laxamin wala sax muy ndawal. nee na képp ko xam ne teewe na guddeeg sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo waaye di ko màggal boole ci di yëkkati sa alal di ko ci def wala nga joxe ñam woo xam ne ndawal la wala sax mu nekk ndox mu saf suukar mu ñuy naan lu mel ni café fa innahu xat safira bima yudimu bashara kooko day mi ngi mel ni ku am saxal ay mbégteem mi ngi mel ni koo xam ne daal dañuy saxal ay mbégteem am na luy saxal ay mbégteem nga xam ne fa innahu xat safira bima yudimu bashara kon am na loo xam ne daal day saxal ay mbégteem ba faw te du gis jenn lor ëllëg wala yu laaxi darara ya macci maay umam kon Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaarlahu fonk gi mu fonk sallallahu alayhi wa sallam ba liggéeyeen ko liggéey bu réy boobu moo tax mu bind ay xasaayid ay abiyaat yu bare bari jëme ko ci guddeeg sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi loolu lañ leen andiloon ci sunu émission bii di jotaayu sëriñ bi noo ngi jéggalu mbokk yépp ci coonaay kaddu gi day mel ni moo tax sax waxtaan wi mel ni lu xaw a dëng ngir ay coono yoo xam ne dajaloo na ci sunu kaddu ba xaw koo sonal ngir ay waxtaan yu bari yu ñuy amal ci jamono bii kon noo ngi leen di jéggalu mbokk yi di leen jox dig daje lundi insha allah muy altine wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ak Touba Mbella TV Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba bi borom kër Bamba Déco kër Bamba Imo ASS mooy ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim ki koy amal di Serigne Cheikh Ndiaye Gana li ko dalal lundi mardi mercredi jeudi ba vendredi danañ ànd ak yéen seen émission bii di waxi Serigne bi fii ci Touba Mbella TV.